Asibillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki yu ni seetaan ci Mboyeen TV fu ci waay mën a nekk rek noonu la fay fekk di la boole nuyoo bi nu yàlla boole mu di asalaamaaleykum aleykum wa rahmatullah noo ngi jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaxa di ñaan suñ borom yàggal ko fi mboolem njabootuk borom Tuubaa gi yëpp noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Moustapha Modou Mbenda ak njabootuk Cheikh Ibrahima Fall yëpp di ko ñaanal sëriñ Cheikh Mbacke ibnu sëriñ Saliou ak mboolem njabootuk sëriñ Saliou bi noonu lañ koy ñaanalee Mawlana Cheikhina Cheikh Seydina Aliyun ak mboolem njaboot gi yëpp ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di leen ndokkale ci weeru màgg wu tedd wu sell wi ñu nekk mu shahru safar di weer woo xam ne mooy mbégteem murid yi di mbégteem jullit yëpp nga xam niñ koy faral di waxee rek daanaka saa bu egsee rek dañuy wax naan murid dañuy rakkaaju waaye jinne yeeg malaaka yi ba ci bàyyi may sax dañuy rakkaaju ndax xam ne aji màgg ji ki nu moom te binduñu muy borom Tuubaa moo weeram moo jub si loolu day feeñ ci biir waxtaan wi kon bu ko defee ñoo ngi nuyu mbokki jullit ak mbokki taalibe bi yëpp rek di ñaanal ñëpp rek màggalu jàmm te li ci borom Tuubaa digee muy ak cant gi mu woote ñu santale ko ci boromam benn fanu safar ba keroog ñu yegg ci bis bi murid yëpp di maas di sant borom Tuubaa bu ñu eggee ci 18 safar nag santale ko yàlla boromam kon yàlla nañ ci làq ngërëmal borom Tuubaa te di ko defal Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatulah. Moustapha jërëjëf ñu bëggoon rek nga ñëwal ñu ci kàddum digal ak weer wi nga xam ne ci la nekk muy weeru safar. waaw barke borom Tuubaa aji màgg ji naa ngi santaat bu baax waxtaan wi tubarkalla amati na solo Cheikh Amadou Fadal Baye Fall fi mu ubbee ci Cheikh Ibrahima Fall daa mate sëkk muy yar ak i teggin nga xam ne loolu mooy addina maanaam ak taalibe bu ñu waxtaanee Cheikh Ibrahima Fall mooy yar ak i teggin muy ak nite kon suñu Fall moom maanaam li waxtaan li mu bari da ko saraa ci lu gàtt ñu ngi ko ci ndokkale sëñ Cheikh Amadou Mbacke genn fam itam kennal borom Tuubaa bi mu yegsee waxtaanee na baaxu borom Tuubaa gi kennam gi waxtaanee itam loolu mooy ak murit waaye murit Ibra Fall kon daanaka lépp daal tënku rek fi ni chara ci lu gàtt mooy Cheikh Ibrahima Fall bu toogee ci jumaa ji ñu nekk maanaam jumaa ji daa jublu xibla dañoo baaxoo ñun jaam ñi bu ñuy jaam sunu borom ndax wax nañ ne toog jubli xibla sax ak jaamu yàlla la waaye xibla gi mooy Cheikh Ibrahima Fall xam nga ñun jàmmunu kaaba gi yàlla lañ jaamu waaye bu ñuy jaamu yàlla dañoo baaxoo da jubli xibla bu dee farata yi da nga jublu xibla mooy da nga jublu kaaba gi waaye jublu kaaba gi ñun jàmmunu kaaba gi yàlla lañuy jaam waaye Cheikh Ibrahima Fall mooy xibla gi mooy kaaba gi moom sax daa yore melokaanu sax kaaba gi far mooy daa ñuul mboolem ña koy tawaaf ñu ci bari ñuul ak weex la ñu sol kon ndekete yàlla bi mu indi addinaam mi ngi doon waajalal ñaari jëmm yi ndax addina ñaar la asamaan ak suuf góor ak jigéen baax ak bon xisbullah xisbul saytaan ñuul sax moom ak xees ñaaw sax moom ak rafet ndax bu du woon ak ñaaw rafet du feeñ addina mboolem couleur yi sax mi ngi nii weex ak ñuul mboolem lu clair ci weex la génne mboolem lu full ci ñuul la génne mooy Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima kon Cheikh Ibrahima Fall mooy jubluwaay mooy xibla gi kaaba gi itam malaaka dañ ko daan tawaaf ndigal loolu nga wax nag nga xam ne ñett ñi ci àddina ndigal rek la ñuy jëfee muy malaayika ndigalul boromam lay def moo tax yàlla na fi yàlla yàggal Cheikh Amadou Muntaxa nee na kuy dund borom Tuubaa malaaka yi ñooy seen nawle kon loolu day delluwaat ci Baye Fall ndax balaa ngay nekk Baye Fall da ngay nekk jullit nekkum murit doog a nekk Baye Fall mooy iman islam ihsan fi ñu doon Baye Fall mooy ihsan malaayika du may ndigalul boromam Mikaayil mii bu ko yàlla joxewoon ndigal
maanaam ci tawam bii maanaam fu mu war a tooyal dina ko tooyal tey jii bu yàlla joxoon malaaka yi ne leen tukki leen addina du mat assa ñu tukkil ci addina ko ñoom ndigal rek lañuy déglu bu dee suñu mbokki alkaat yi mu sandarma yi moo xam police la moo xam militaire yi ñoom ndigal la ñuy jëfe gis nga ay jamono biñ leen fi joxe ndigal na leen saytu leen dëkk bi ñëpp xam nañ ne maanaam jot nañ ndigal waaye ndigal loolu itam moo ñu dal ñun Baay Faal yi moo tax bi Cheikh Mamadul Muntaxa demee ba war a saytu dëkk borom Tuubaa bi ne la si na amanu amilu saalihaat Tuubaa lahum wa husnul mahab Tuubaa mooy dëkkub texe bi mooy dëkkub njariñ bi mboolem ñun ñëpp Tuubaa lañ yaakaar addina bépp Tuubaa lañ yaakaar Tuubaa mooy sauvetage bi Tuubaa mooy tawféex ji Tuubaa mooy lumière Tuubaa mooy làquwaay bi Tuubaa mooy rawukaay bi moo waral bi jamono nëxee ay jamono ci ginnaaw rek jamono lëndëm lool Tuubaa rek leer kataballaahu tabaaraka wa taala anil baytal haram tarfaxu malaikati ila Tuubaa wa fi Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu bi ko borom Tuubaa di wax daan ne Tuubaa daan ne Kaaba ga ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuxu si ñëw Tuubaa loolu kon xam nga ne fan ñëw foofee mooy Makka mooy Madina mooy lépp moo tax Sëñ Musaa Ka wax ne ku màggali bésib tukkeem ba jihaad nga aj nga umra am nga yor dëkk boobu nag nga xam ne Makka ak Madina li war a jaam ñëpp doomu aadama yi di fa jublu ji di def suñu farata maanaam jaamu bu yàlla gërëm moo fay jeexantal ay ihsaaniyam Makka Madinatul Munawwara la muy màgg Yonent bi sallallahu dafa tëdd waaye léegi Tuubaa gi nag li waral yemut ak lu maanaam fu yàlla bind mooy borom Tuubaa aji màgg ci dafa tëdd gis nga bu borom Tuubaa ñëwoon maanaam tudd Ndakaaru gii Ndakaaru yi gën ci àddina maanaam moo tax yàlla nu yàlla fayal Cheikh Mamadou Moustapha buñ xoolee woon ba tubaab bi yóbbu sëriñ bi France kon nii ñuy waa France di bàyyi ko di màggal si ñun noonu la ñuy bàyyi ko fii di dem France mooy suñu Tuubaa kon borom Tuubaa aji màgg ji tëdd gëmu tëdd Tuubaa moo waral Tuubaa yëmut ak benn dëkk sëñ bi bu nu waxoon ne borom Tuubaa nekk ci kees gii baa mu nekk ci Masaalikul Jinaan gii Masaalikul Jinaan murid yëpp daan daw ñëw fi di ko warmal ak di ko màggal waaye léegi mag mu toon ne borom Tuubaa nga xam ne xëy na Tuubaa dafa nekk loo xam ne xëy na daa xëy ci waxtaan waaye lu yaatu la loo xam ne genn fan mën na ci waxtaan waaye lu yaatu la loo xam ne mënee su ko wax ci màggug Tuubaa ak njariñul Tuubaa nga xam ne keroog bi yàlla tegee Tuubaa mboolem xulafaa yi anbiyaa yi góor yàlla yëpp dañoo bëggoon dëkk bu mel ne Tuubaa mun ñu ko am xanaa xamoo ne signal san maanaam pàkku bi yàlla ci àddina mooy Tuubaa lii néegub yàlla la waaye kurug yàlla mooy Tuubaa moo taxit nag moo fa dëkke loolu du waxi tele kon dëkk bu mel noonu dëkk bu màgge noonu dëkk bu tedde noonu dëkk bu sell noonu mat naa warmal mat naa fonk mat naa téye mat naa taxaw Tuubaa nag bi ko borom Tuubaa moomee da koo dénkaat borom muy Cheikh Ibrahima Fall ba xam nga ne Cheikh Ibrahima Fall moo feeñal Tuubaa moo leeral itam Tuubaa misaalum ñaar ñi ma la wax nga xam ne moo tënk moo bi jotaay bi mooy ñaari jëmm kenn yooyu nga xam ne moom la sama waaju suñu sel daan wax moo waral maanaam sayir si moo feeñal baatin bi di dëggal sayir si bu sëriñ bi dee baatin Cheikh Fall mooy sayiram loolu moo waral nag Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne maanaam borom Tuubaa da ko waajal ci sayir ak ci baati bi mu yegsee rek mu delloo ñu ca delluwaay ba ndax Cheikh Ibrahima Fall nag mooy delluwaay bi mooy seetu bi nit say bu xëyee faaw mu seetu xool boppam ba xam jekk na wala jekkut Cheikh Ibrahima Fall mooy seetu bi Sidi Ibrahima mooy monument bi mooy professeur bi ñuy jàngal mooy tegtalukaay bi mooy yoon wi Cheikh Mamadou Mountakha delloowaat na foofee kon buñ jëlee war mooy Tuubaa delloo ko Cheikh Ibrahima Fall borom moo jël liggéey moo jël liggéeyam léegi nag ñun ñi nga xam ne ay daw làqu lañu Tuubaa ku fa dëkk daw làqu nga ñii dañoo newoon ci seen dëkk xajatuñ fa ñu daw làqu ci Tuubaa ñii jaaxle yóbbu leen Tuubaa
ñii sax mën leen a tooñ sax jiñ leen ñu daw jëm Touba kon xelu dem la baa xelu ñëw ñii nag dañoo xelu ñëw ñii xelu dikk kon ña fa bokk nekk ñëpp nag nga xam ne borom Touba faggul nañu ci loo xam ne mënuñu ko amee fenn fudul ci Touba loolu nag buñ amee ngor te am jom nu sante ko borom Touba defal nu ci bor boo xam ne mën na ko fay àddina ak àllaaxira si alsaan bor boo mënut a fay ne da nga def lu am tabbal ca waaye léegi borom Touba wax nañu ne yéen ñi yeewoo ci sama dëkk bii si Abdoulaye nee na ni Touba képp ku fa dëkk sa pëju nekk mooy sa sedd ëllëg yomal xeex akbar wax naa la aaya ba mboolem way texe yi ëllëg maanaam Touba la ñuy texee Touba mooy texekaay bi garab la goo xam ci ni banqas bu ci nekk rek ma ngi lay meññatal ca biir àjjana misaal moomee nag maanaam eggun fa waaye nag addina gii rek suñu borom woon nañ ko ndax mboolem ku jaaxle Touba lay dimbale mboolem ku jaaxle sax Touba ngay daw jëm mboolem ñi nga xam ne suñu réew mii sax ci zaye su ñoo ko yor ku ci jaaxle Touba nga jëm kon Touba mooy làquwaay bi borom Touba aji màgg ji wax nañu ne nee na mboolem képp ñi nga xam ne ñoo dëkke Touba seenug jaamu yàlla seenug dem àjjana aajuwuma ko ci seenug jaamu yàlla daan ne seenub dépense aajuwuma ko ci seenub liggéey ñun ñi fa dëkk xam nañ ko maanaam toog muy dox moom Touba tax ñuy wax ña fa dëkkee ay sëriñu daara day ñi ñu baax xam ne xëy nu ci lenn lu borom Touba seen lépp dox kenn waralu ko ki koy doxal mooy borom Touba Sëñ Fall daan wax naan lenge baa ngi fi mooy ku faatu ak fayen foo mën a faatoo fu la mën a denc lenge bi lenge lañ indi la Touba ba xam nga ne ëllëg yomal xiyam akbar bu jaam ñëpp dekkee ci pincum yàlla ma fa ñuy dekkee mooy Touba maanaam penku jumaa jooju ëllëg fa la yàlla atte jaam ñu nee na yàlla bu doon koy wàcc kaw suuf am fi soxna am fi njaboot am fi doom niñ ko baaxoo di xam fa muy dëkk mooy Touba ëllëg fa lay dekkee itam kon Touba googee nga xam ne borom Touba mënu ko taw feexal ñun ña fa dëkkee war nañoo waruñu woon xaar ba Sëñ Muntaxa di ñu jubbanti kon ci mbooyeen gi xam nga mbooyeen léeg-léeg bu mbooyoo dana tey daa mbooyoo maanaam loolu day mel ne misaal la ci jamono yàlla léeg bu mbooyal addinaam rek maanaam am na message bu mu bëgg a joxe kon mbooyoon maanaam misaal mi tur wi daa wuyu si kon maa ngi jaarale samay kàddu ci misaalum yàlla moom nga xam ne léeg-léeg bu bëggee indi dara ci àddina mu wax muy tàng wala muy ngelaw wala dara day yegg jëkkër mbooya ñoo tey daa mbooya am déet waaw kon loolu mbooyeen googee nag ñun ñu ngi ci jaarale suñu kàddu di soññ suñu bopp di soññ suñu njabootu bopp di soññ mbokki taalibe yi di xam ne amuñu lu dul borom Touba amuñu ku dul borom Touba mu daj lu nekk ngir suñu jëmm yi sonn ngir suñu jëmm yi ndakaaru gii ñu nekk ci lu gàtt rek wax na suñu am sot ne ko xam sot mu ne ko Mbàkke mu ne ko keroog bi ma ñëwee ci ndakaaru day dama indaale koor loolu sax duñu bëgg di ko nettali dana ko xam satu day nasaraan yi yóbbu ma ci ab néeg ma yaakaar ne fa laay doge sama koor ne ko xam satu keroog day bañ ma duggalee ci néeg ba sama tànk ba mu jiitoo rabb gi daa barkeelu ca tànk jëmmam ci jërëjëf borom Touba jërëjëfati borom Touba jërëjëfati borom Touba aji màgg ji keroog rabb gi daa barkeelu ca jëmmam ja mat na ko mu ne ko xam satu mu ne ko Mbàkke mu ne ko takat seen jëmm yi rek ko waral kon ñun bu nu goree te am jom waroon noo xaar Sëñ Muntaxa di ñu soñ ci dëkk borom Touba bi kon maa ngi soññ sama mbokki taalibe yi nu góorgóorluwaat ci war may Touba góorgóorluwaat ci ni ñu war a jàppee dëkkub borom Touba bi te ruuse ko borom Touba te xam ne moom borom Touba aji màgg ji daa yor melakaanu yàlla moo tax jëfi yàlla rek lay jëf ndax yàlla da jaam yaa ngi xëy di ko may di ko tooñ yàlla gis lépp te bu ko neexoon ku may léegi mu duma la léegi waaye mi ngi ñu suturaal ci sunu moy yooyoo dina ci sagal dina ci suturaal ba dinu xaare ëllëg borom Touba nag mbooleem lu waay def ci dëkk boobu bëtam baa nga ca tege ndax mooy albaaxi aji des ji gis na lépp te dara ump ko ku yaakaar ne borom Touba daa nekk ca baraagam boobee yow umpale nga borom Touba borom Touba ngi fii ñu nekk borom Touba ngi fépp foo dem ma nga fa
kon na nga képp ku nekk Touba te dégg sunu kat na nga bàyyi xel ne loo nekkee borom Touba ngi lay gis képp ku dugg ci sa biirum nekk yaakaar ne boo nekkee ci sa biirum nekk la ngay def borom Touba gisu la kon na nga jàpp ne boo duggee ci bàmmeel borom Touba du la gis ndax bàmmeel la gën a xatum nekk ay mooy boo gis sa mbokku taalibe amul paas ta nga am paas jox ko mu màggali ku la ñaan paas ta nga mën ko may paas may ko mu màggali muy benn ginnaaw bu ñu defaree xol yi defar jëmm yi Cheikh Mountakha nee na ñun mbokki taalibe war a seetaan ak ñi ñuy déglu bu kenn watu sulu la am kon bu kenn dégradé dañ koy aaye mooy ndigal li sunu mbokki soxna yi Cheikh Mountakha joxe ndigal bu kenn def fant sunu mbokki soxna yi bu kenn sol lu yaraax sunu mbokk soxna yi dañuy aaye yokku karaw sunu mbokk soxna yi mbooleem li nga xam ne Cheikh Mountakha bëgg ko ci dëkkam bee nun day ndigal rek lañ war a jafe moo ñuy jariñ àddina ak alaxira kon ku ci nekk na nga waajal sa bopp ci loole yéen tëyër yi war a ñëwit na ngeen ñawal soxna yi ci ndigal loole képp ku ñëw di soxna war a jëm Touba wax la loo xam ne wóor na li sëñ bëgg ko nee ko kat teel sa xaalis na la ko ndigal borom Touba yi jar nga mën koo defal kon wàccaay yi foofu lay tàmbalee mboolem ñi jokk karaw ak bu mu ci mën a doon da nga di murit yaakaar borom Touba te boo faatoo bëgg nu yóbbu la ci dëkku borom Touba bii ndigal lañ fa joxe mooy loolu boo ko jëfur boo demee itam la sëñ Fall wax lenge bi day lenge wat rek te kenn bëgguñu lenge bi lengeen waaw loxo yaag we yaag xef yaag bu mu ci mën a doon daal li sëñ bi bëgg daal ku ne xam na ko nañ ci nekk muy benn ba ca topp itam mooy bu ñuy dem oto nu yóbbu da ngay gis ku mel ne sëñ Fallu murit bay bëgg a dee da nga romb mo sa mu ne kaay ma yóbbale la sëñ bi nañu roy ci sëñ Fallu moom waaye nga gis ku mel ne xum ku ma ko war a tooñ sax yor sa oto ginnaaw gi kenn nekku fa mel na genn fan ma sax kanam yor oto ba nga yor kenn néew fa maanaam romb murit yi nga romb nii sëñ bi yóbbaale leen loolu wàccay la kon da ngaa war a dem Touba oto bi borom Touba la ko jox boo ko yëgi boo ko yëgut du sax njàmba du su mën a liggéey xéewali borom Touba yi la yóbbaale ci muriti borom Touba yi muy benn booy dawit nga daw ndànk te xam ne ay muriti borom Touba nga yëpp te dañu wuyu ji borom Touba kon buñ la Sëñ Fall ne woon nu mu koy waxee booy daw na nga ne nikk rek ne jàkk tey moytu boo mel ne moom leen baa ngi mel ne Sëñ Xaadim yor sa moto maanaam loolu moom ku ko mën a bàyyi nag moo gën convoi yooyu nag ñu ngi koy def yéen ndaw ñi ndigal la ba boog bu fekkee ne mënut a ñàkk ndax nag lépp war a wuyu ji borom Touba vélo yeeg lépp war a wuyu ji borom Touba loolu mënees na ko nangu ndax borom ruwee wuyu woote waaye nag su boobaa nañ ko wàcceen ci wàccaay wu am solo bu dee lu mbaxana moom ñu war a sol la ñu war a sol nañ ko sol ndax kaaraange la bu dee lu mu ca mën a doon ba lépp mën a taw feexa na nga ko def te na nga daw na nga tey bàyyi xel sa bopp bu ko defee ñu mën a yegg ci jàmm bu ñu duggee ci biir oto yi da ngay gis koo xam ne maanaam nañ xam ne Touba woote te xat-xat dina bari ku la mën a dëgg baa mu jël sab saak baa mu lu mën a xew maanaam masal waroo màggal di xuloo day wàññi yool waroo màggal di xeex day wàññi yool waroo nekk ci biiru oto maanaam nit sax bu duggee ci biiru oto amul paas nanga ko maanaam nanga ko mbokk tal dajaleel mottali ko paas sunu mbokki safar yi noo ngi ñaan ne ku ci nekk na nga bàyyi xel boo nekk woon safar nekk client boo xam ne dañ laa war a yeb kon nañu da indi tawfeex ci paas yi lu am solo la ndax jamono neex na lool noo ngi sant borom Tuubaa waaye nag bu gënee neexit mu gën a tawfeexe te naka gën a neexal itam mooy nu def fi tawfeex ci paas yi kon loolu ku am xéewal waxtu reer jot nga gis murid yi xam ne ki ñuy réerugul ñu ngi ci garage yi di xaari oto te nga mën a jënd biscuit baa nga mën a jënd beñe te mu wër lu yàq dara ci sa paas jënd ko jox ko murid borom Tuubaa bu dee am ndox la te mu wóor ne murid yaa ngi toog di ko xaar jëndal ndox jox leen te nga yéene ci liggéeyal borom Tuubaa kon bu demee ba yegg Tuubaa nag ñu xam ne egsi nañ na ci texewaay bi fa nga xam ne boo tegee say tànk rek nu jéggale say bàkkaar nga war a siyaare ji suñu seel yu bare bi foofu itam ñi ngi laabire mbokki taalibe yi
maanaam nit foo mën a dal ci àddina xamal ne borom Tuubaa daa wax ne bisu sant la ci ëpp berne la kon bul ne ci wàññi sonn bay bëgg a dee ne damay xat-xatloo ngir bëgg a siyaare ji baax na lool waaye xamal ne berne yooyu ak wàññi woowee fa la sa ngërëm ne mooy màggal gi kon ku ci nekk fa nga war a nekk ci taxawu ci toppatoo miraasal sa bopp def ko ci bisu borom Tuubaa bi xam ne suñu sel daan wax naan ñaar buñ den ne kii fonk màgg kii fonk ko ki fonk màgg gi da nga gis ni mu rawee ki ko fonk te ñun murit nag mboolem bis yëpp ñu def nag ak cant la dañ ci ndax borom Tuubaa moo wax ne sama bis bu set ak feet la ci man ak cant la ci man moo war a sunu cant yeeg moo war a sunu bis yi ñuy woote waaye dëggi tawfeex ji nag moom mooy bisu màggalu borom Tuubaa gi mooy sunu bis de waaw bis boo xam ne boo ko màggalee am nga mbooleem lu baax yi gan weer moo gën ci weer yi bu dee gàmm la ak ramadaan bu mu ci mën a doon bu dee guddi yi gën ci guddi yi laylatul xadar ak Kazu Rajab fi mu ne nii boo màggalee mbooleem guddi yooyu yëpp am nga ko ndax soo bindee baatu màggal da nga def miim keef laam soo màggalee am nga mawlidu nabi mooy guddi gàmm keef gi mooy am nga guddi Kazu Rajab laam gi mooy am nga guddi laylatul xadar bis boo xam te ni saa yi bu yegsee àjjana li muy neex te borom Tuubaa dàq àjjana àjjana li muy neex te borom Tuubaa dàq àjjana ki dàq àjjana ñun moom la ñu fekke waaw kon day mel ne ndax yëg di wax ak yër di wax daa bokkut moom day yër di wax ñun dañu yëg di wax moo tax waxtu ci nekk muy ànd kon day mel ne jotaay bi daa xaw a yàgg te sunu mbokk mi Seydina Omar nga xam ni Seydina Omar nekkoon jàmbaar ci lislaam noonu la nekk jàmbaar ci tool bi ñu koy ñaanal sunu borom dolli ko tawféex dolli ko dëgëral dolli ko kàttanal nañu xam ne Mboyeen TV mooy télé murid yi mooy télé Baay Faal yi nañ koy topp te di ko bàyyi xel te incha allah rabbi képp koy topp day da nga yëg sëriñ bi sa cofeel ci borom Tuubaa dina yokku sa dund borom Tuubaa dina yokku sa tawfeex dina yokku jànkati xasida tuddkati yàlla yi képp koo xam ne bëgg nga àddina ràññee la bàyyi la xel na nga daw ci Mboyeen TV te moom ànd naag tawfeex ànd naag xéwal kon ni ko suñu Cheikh Ahmadou Mbacké Fan waxee borom Tuubaa mooy alxuraan kanuy fekk ji mooy alxuraan mooy Yonent bi mooy lépp lu baax mooy diine mooy lislaam kon fuñ jëm lépp fa la daje fu lépp daje nag booy dem da nga yóbbaal lépp lu baax nañ waajin wu sell waajin wu am solo am na loo xam ne itam bokk na ci ak nite ñu dañuy def yërmande mooy buñ duggee ci biir jumaa ji dénk yooyu ñuy laal di ko siyaare baax na lool waaye day mel ne la ëpp solo mooy nga bokk ci sàpp si boo yegsee mën a siyaar itam bokk na ci boo duggee ci jumaa ji ba siyaare aji màgg ji boo génnee yaa ngi siyaare Cheikh Amadou Moustapha yaa ngi siyaare Cheikh Amadou Fadal yaa ngi siyaare njabootu borom Tuubaa gi waaye maa ngi laabiri ñëpp nag te bëgg naa Seydina Omar ñu monté ko dugal ko yaatal ko ci mbokki taalibe yi nañu xam ne am na pàkk bu ñuy wax bayti ñu ko wax mu nekk fële ci Daarul Xuddoos nga xam ne bi Cheikh Amadou Moustapha indee sëriñ bi ci dëkkam bi bayti googee bokk na ci bu doon sëñ bi ay cummikaayam ñu ne fa la ko def te wax nañ ne képp koo xam da ngay ñëw ba Touba te demoo bayti mi ngi mel ne nga ñëw ba ci ab tool nga teg sa tànk rek ci buntu tool waaye eggu dëgg ca maanaam ca tool ba eggu dëgg ca tool ba kon nañu xam ne foofu mooy dafa bokk ci barabu siyaar yi moom bayti ay nu raxmat itam barabu siyaar la kon barabu siyaar yi bari na kon daal képp kuy dem daal na nga waajinu sell li ñu bëgg a wax bari na li ñu bëgg a wax yaatu na noo ngi ndokkeel murid yi
di ndokkalu julli nañu waajin wu sell waajal xol yi waajal cër yi waajal jëmm yi ak pas-pas bu wér ci fas yéene wuy ji woote borom Tuubaa bi yàlla ñu suñu borom sàmm ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm te lañ fay wuti te borom Tuubaa digge ko fa ndax moo wax ne bis bi ku ma ci sant la yàlla la ma yàlla séddee ëllëg ñu bokk te nag mag mu toll ne borom Tuubaa 33 ans exil après exil sëriñ bi amul feete fu mu woote fudul ci bisam bi mooy sunu aj màkk mooy sunu safak maro mooy suñu lépp nañ ko fonk nañ ko jàpp nañu waajinu sell jàppalante dimbalante sunu mbokki taalibe yi safar nag lu am solo la ndax luy tax bisu borom Tuubaa bi àdduna bépp yëg na mu ngi ñëw waaye ñun ñi dëkkee Tuubaa nañu xam ne dalal gan yi mooy sunu safar mooy sunu màggal am na ci xeeti lim yoo xam ne buñ ko jëlee di ko def ci safar baax na lool waaye nag buñ ci mënoon a xaaf yóbbu ko ci dëkk borom Tuubaa bi sant la ci borom Tuubaa yàlla dina gën a taw feexe kon loolu lépp ñu ngi ci soññee kon noo ngi liñ bëgg a wax lépp xajul ci jataay bi kon képp ku dégg sunu kaddu rek lépp lu ci jub te rafet nu sant ko borom Tuubaa aji màgg ji lépp loo xam ne maanaam manqué na ci nga xam ne murit bu doon wax la rek te amoon ñëpp yéene noo ngi siyaare mboolem ñu ne bokkal jataay bi mbokki taalibe yëpp rek Baay Faal yëpp rek noo ngi leen siyaare waa Jaalibatu siyaare mbokk yëpp rek wa maa tawfiiqi illaa billah salaamun aleykum wa rahmatullah